ñoo ngi yemoon ci fi nga xamee ne sëriñ bi woona mag mu baax boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar mu yónni woon ko téere boobu nga xam ne mooy Muwaahibul Ladunya fi Qatsalaani nekkoon téere boo xam ne sëriñ bi daf ko mokkaloon ci dënam waaye gëjoon gu mu ko gëjoon a jàng taxoon na mu doon gëstuwaat ba xam mokkal gi wér na taxoon mu sàkk woon ci mag moomu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu wëral ko téere bi ne ko nag na nga ko wëral gànnaar gépp soo ko wëree gànnaar ba jeexal gànnaar te gisuloo ko ci borom xam-xam ak jaaykatu téere yi maa ngi lay digal na nga jàll ba Ndar soo jàllee ba Ndar nag nga wër ko fa ci borom xam-xam yi ak jaaykatu téere yi ba jeexal te gisoo ko mën ngaa daal di ñibbisiwaat Sarsara ci noonu nag la ko sëriñ Ibrahima Dior defee comme ni ko sëriñ bi santee noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu daal di wër téere bi wër ko ca gànnaar wër na ko ay bis yu takku waaye mënta gis téere bi noonu la jàllee fa nga xam ne mooy ca Ndar mu wër ko fa itam diir bu yàgg mënta gis téere bi gisu ko fenn ci jaaykati téere yi mu amoon ci jaaxle lool nag ba noonu nit mu daal di wàññeeku ba muy wàññeeku mu jaar ci dëkk bu ñuy wax Jaraar ndax Jaraar boobu dafa nekkoon ci yoon wi boo jugee fi nga xam ne mooy Ndar di jëm Mauritanie kon mënu woon ñàkk mu jaar fa ba mu fa jaaree nag noonu mu daal di ne comme jaar naa ci dëkk bi te am naa fi wëllëre woo xam ne baayam ak sama baay ñoo daan ànd ay xarit lañu woon mooy kër Mohamed Hafiz boobu nekkoon boroom xam-xam sëñ Ibrahima Dior Amar boobu baayam dafa daan ñëw ci kër googu di ànd ak moom te boobu moo ngi nekk xale moom sëñ Ibrahima Dior Amar bu fi baayam musaa na ñëw ànd ak moom dafa daan fekk moom moroomam boo xam ne moo ngi tudd Mouhamed Boudin nekk doomi Mohamed Hafiz ñoom ñaar ñu nekk ay morom daan ànd di waxtaan ni seen bàyyi xaritoo ñoom it noonu lañu nekkee ay xarit bi ñu nekkee xale taxoon nag moom sëñ Ibrahima Dior Amar mu ne naa fa jaar kon ziyaare ko comme maa ngi wàññeeku ba mu fa jaaree fekk bàyyi sëñ Ibrahima Dior Amar moom nelaw na bu yàgg ki nga xam ne itam mooy Mohamed Hafiz moom it nelaw na nga xam ne ñoom tout tànk yooyu ñoo fi des léegi nekk ay mag mu jaar fi ngir ziyaare ko ba mu fa jaaree mu fekk ki nga xam ne mooy Mohamed Boudin ca kër ga mu teral ko dalal ko ñu toog di waxtaan wax nañ ne ci biiru seen waxtaan boobu ci la ko sëriñ Ibrahima Dior Amar xamalee ne ko man de dafa am téere boo xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ma ko yónni woon ngir mu wutal ko téere boobu nag wër naa ko Ndar gépp awuma ko lu jiitu wër naa ko Mauritanie awuma ko fa ma wër ko Ndar awuma ko moo tax ma ne naa su ma jàddee fii naa la ko waxaale ba xam yoroo ko ba fa jàddee nag ngir ziyaara la ko woon ngir ziyaara ko moo ko taxoon a jóg waaye moom sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa sàkku ci xaritam boobu mu xoolal ko téere boobu noonu itam sunu borom daal di ci def mbir mu yéeme nag ndax moom Mohamed Boudin moomu dafa daal di jug fa saasa di wër ay téereem ubbi téere baayam ak téere mi di wër di xool ba gis téere boobu nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Dior Amar doon wër ko Mauritanie ba mu jeex wër ko Ndar gisu ko yàlla dogal ci tawfeexu sunu borom Mohamed Boudin moomu daal di koy jox. bi nga xamee ne moom Mohamed Boudin moomu am na téere bi ginnaaw bu mu toogee xalaat ba xalaat ne téere bi war na ko am mu jóg daal di koy wër ba gis ko jox ko xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar moom Mohamed Boudin nag dafa ñëw ànd téere bi jox ko sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko nag am téere bi nga xam ne nag yaa ngi ko doon wër boobu ba léegi moo ngi nii man am naa ko waaye nag nang ma ko joxal sëriñ bi nga ne ko def naa ko àddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam am na loo xam ne bëgg naa ko bu yàgg ba léegi te mënuma ko am mu jafe ma lool te loolu su borom xamal na ma ne ma mën naa ko am ci sëriñ bi mooy dama bëgg mu nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te bu ma leen nuyulee ñoom ñaar ba noppi mu yónnewaat ma nuyoo bu jóge maanaam tontu bu jógee ci ñoom te tontu bi nag bu mu nekk tontu kese loolu nag la Mohamed Boudin moomu daal di wax xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi ci noonu nag la ñu tàqalikoo ñoom ñaar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar ak xaritam boobu di Mohamed Boudin mu gunge ko mu daal di dellu ca Sarsara wax nañ ne moom Mohamed Boudin moomu li taxoon mu wax loolu ci sëriñ bi mooy moom dafa nekkoon nitu yàlla koo xam ne dafa doon jaamu yàlla ba àgg ci benn niveau bu kawe àgg ci étape boo xam ne étape bu sari la wax nañ ne dafa àggoon ci étape boo xam ne
gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis Cheikh Ahmad Tidiane loolu moo ko jafe woon ndax loolu pour nga am ko faw nga am darajatul mushahada te darajatul mushahada googu faw am ku ponkal ku kawe koo xam ne moo la fay mën a àggale ba nga mën a jànnoog jëmm yooyu gis leen ndax moom Ahmad Buddin dafa bokkoon ci tarixa Tidiane loolu nag taxoon na moom Ahmad Buddin moomu mu bëggoon a àgg ci daraja jooju waaye bi nga xamee ne xam na ne sëriñ bi mën na ko faa àggali taxoon bi occasion boobu ñëwee ci moom maanaam sëriñ Ibrahima Dior Amar ñëw ca këram wut fa téere boo xam ne sëriñ bi moo ko yittewoo moom ci boppam daal di ko yónni mu wër ko fu sore wër ko ci ay dëkk mënu ko am moom ki nga xam ne mooy Ahmad Buddin mu am ko ba noppi jox ko ci ak mbégte ak kontaan yaakaar ne nag dina ci mën a jaaree am daraja jooju ci noonu nag la sàkkoo loolu ci xaritam boobu di ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi loolu wax nañ ne moom sëriñ Ibrahima Dior Amar bi mu agsee Sarsara dox bu sori ndax diggante bi wax nañ ne diggante Sarsara ak fa nga xam ne mooy Jarraar ca dëkk boobu daanaka bu matul 99 kilomètres daanaka mat na 100 kilomètres maanaam téeméeri kilomètres ndax sori gu mu sori ba mu agsee moom ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa fekk sëriñ bi mel ni ku koy xaar mel ni ku ko doon négandiku mu nekkoon nag lu yéeme ba mu ñëwee ba jox ko téere bi ba wax ko li nga xam ne moom la ko Ahmad Buddin yónni ci moom sëriñ bi dafa daal di génne ab leetar fa mu toogoon fa saasa leetar boo xam ne dañ koo bind ba kaske ko mu jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko tontu laa ngi noonu dellul ca ka nga xam ne mooy Mouhamad Buddin daal di dellu nga yëbbal ko leetar boobu ci noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar delloo ngir yëbbal ko leetar bi mu nekkoon mbir mu yéeme. leetar boobu nag boo demee ci téere bu ñuy wax Irwa Nadim muy téereb sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la ko fay fekk ñu bind ko fa wax li nga xam ne moom la sëriñ bi moo nekkoon ci leetar bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon sëriñ Ibrahima Dior Amar mu war a dem ca ka nga xam ne mooy Mouhamad Buddin te leetar bi boo ko tekkee ci wolof mooy sëriñ bi ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Mouhamad Buddin askan wi nga xam ne ci la bokk muy askan alawiyin moom ña ca nekk góor ak ña ca nekk jigéen mboolem askan wi yëpp moo ngi leen di seereel ak bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen ne ko jottali na la ab nuyoo bu jógee ci moom dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na ko nuyoo bi te loolu moo ngi ci mbind moom mu ko jox mu xamal ko itam ne ko jottali naa la ab nuyoo bu jëm ca Cheikh Ahmad Tidiane te Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane moom itam fay na la nuyoo bi te loolu moo ngi ànd ak mbind moom nga xam ne moom la jox mu ne ko na nga xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na la teraanga ju toll ni ja sa baay faatuwaale woon bi sa baay di faatu teraanga ja mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bis ni tey am nga ko te itam ñaan naa yàlla sunu borom ak ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dolli sa baay njéggal dolli ko barke ak yërmaande fa mu nekk te itam ñaan naa yow mi nga xam ne yaay doomam di dund sunu borom dolli la tawféex dolli la barke. mu ne ko na nga xam ne itam Cheikh Ahmad Tidiane nee na xëcc na la ci boppam ba nga sës ci moom rëkk te itam jox na la wirdu woowu nga xam ne mooy wirdu Tidiane ba nga xam ne képp koo xam ne jëlee na wirdu bi ci yow day mel ni man Cheikh Ahmad Tidiane maa la ko jox képp koo xam ne itam jox nga ko wirdu bi mu yor ko ba mu yàgg mu jékki-jékki mere la daal di bàyyi wirdu bi bàyyi ko ci yow dem wut ko ci keneen naka wóor na dootu ko am ba faw ndax ku ko amee ci yow rek day mel ni man maa ko jox. ba noppi ci biir mbind mi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko képp koo xam ne jàpp na wirdu wi ci yow jox nga ko wirdu Tidiane mu téye ko téye bu dëgër ba faatu fekk si ma fii su boobaa dinaa ko dugal ci biir kaaraange ñi nga xam ne wirdu Tidiane lañu topp ba texe fekk si ma fii ma ànd ak ñoom dugg biir aljana radiyallahu anhu. ci noonu nag la leetar bi demee Cheikh Ahmad Tidiane daal di koy wax ci leetar bi ne ko maa ngi lay seeral ci mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ak mboolem mbindeef yépp ne mbind mii man Cheikh Ahmad Tidiane maa ko bind te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma koy sàmm di ko bind jaarut ci loxoy kenn ci sama loxoy bopp la mbind mii laa la bind yow Mouhamad Buddin muy mbind mu wér boo xam ne man maa ko bind caché ko mu nekk nag kemtaan gu rëy goo xam ne kemtaan mënu ko weesu xel mënu koo doj ndax diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diggante bu sori la ndax fekkante wuñu jamono
daanaka ay ati at dox na seen diggante. kon bu leetar bi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane jaar ci Cheikhul Xaadim Rasuulu war a dem ca ka nga xam ne mooy taalibeem boobu di Mouhamed Boudin war na nekk lu yéeme. ci noonu nag la ñu jëlee leetar boobu ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Dior Amane ma andi woon leetar bu njëkk ba moom la sëriñ bi joxaat leetar bi nga xam ne mooy tontu wi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane yi muy leetar boo xam ne ci moom la jógee mu war a dem ca Jaraar ngir yëbbul ko Mouhamed Boudin. bi mu ko yëbbulee ki nga xam ne mooy Ahmed Boudin daal di ko jox leetar bi moom Ahmed Boudin ba mu ubbee leetar bi ba liir ko ba noppi mooy leetar bii ma doon leeral léegi ki nga xam ne mooy Ahmed Boudin dafa daal di melokaanam dafa daal di soppeeku maanaam dafa mel ni daal ku amuk jëll ku daanu jëll nekk ci xaal bu yéeme jëmmam daal di soppeeku mel ni daal nekkatul moom keneen la. wax nañ ne ci melokaan boobu ak xaal boobu ci la sax ba ni mu génnee àdduna radiyallahu anhu moom Mouhamed Boudin nag noonu la nekkee ci xaal boobu ak état boobu ànd ak mbégte mu rëy ak kontaan ndax li ma bëggoon lépp am na ko. ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu jeex na ba Serigne Ibrahima Dior Amar dellu bu ñu doxalaatee ab diir bu gàtt ci la Ahmed Boudin daal di génn àdduna dem ci boroomam. moom Ahmed Boudin bi muy génn àdduna mooy fekk sëriñ bi ca Sarsara wax nañ sëriñ bi boobu dafa julli gee ba noppi daal di woo lenn ci mbooloo lenn ci magi murid ya fa nekkoon mu woo lenn ci ñoom ngir yónni leen. bi mu leen woowee ci waxtu woowu nga xam ne julli nañu gee ba noppi mu waxtu guddi sëriñ bi ne leen dama bëgg ngeen demal ma ca Jaraar ndax ki nga xam ne mooy Ahmed Boudin fi may wax ak yéen moo ngi ci sukuraat war a dem ci boroomam maanaam moo ngi wàcc liggéey. bu ngeen demee taawam ba fa nekk ngeen jaaleel ma ko bu ngeen ma ko jaaleelee daal di koy jox ab xasida boo xam ne moo ngi ci bind ay bayit ne ko na ngeen ma ko joxal bayit yooyu bu ngeen ma ko jaaleelee ba noppi na ngeen ma ko joxal bayit yooyu. wax nañ ne sëriñ bi daf leen daal di jox wàccuwaay bu jekk maanaam jox leen ay waruwaay yu gaaw ne leen nag waruwaay yi laa bëgg ngeen war ci ngeen gaaw balaa fajar gi di xar ngeen àgg Jaraar te lu yéeme nag ndax diggante Jaraar ak Sarsara dafa sori. information bu mën a indil sëriñ bi wax ko faatug Mouhamed Boudin lu yéeme lay doon loolu itam di wane itam tolluwaay sëriñ bi ak boromam. ci noonu itam sëriñ bi ne na ngeen gaawantu balaa fajar gi xar ngeen àgg Jaraar bu ngeen àggee ngeen joxal ma taawam ba fa nekk yóbbante yi nga xam ne moom laa leen jox. te itam bu ngeen yéexee nag ba fajar gi xar te àggu leen na ngeen xam ne ndaw dina jógee ci moom ñëw ci man moom dina yebal ndaw yu ñëw ci man te loolu laay bañ. moo tax bu ngeen teelee àgg rek moom du yebal ndaw su boobaa di ngeen mën a matal li nga xam ne mooy yónni bi ma leen yónni. te leetar boobu sëriñ bi joxoon leen moo ngi ca bind ay bayit ginnaaw bu mu ko jaalee moo ngi ca bind ay bayit te bayit yi mooy laqad jaa rawhul qudusi wa huwa al mufarriju bi jundin azimin hayna ahmada yuxriju. mu ne rawhul qudusi te mooy Seydina Jibril moo ngi ànd ak waa ahlu Badar di ma yëgal faatu ki nga xam ne mooy Mouhamed Boudin. jamono bi nga xamee ne moom mooy feeñu di ma wax loolu boobu Ahmed Boudin moo ngi wàcc liggéey. mu teg ca ne li ahmada xindallaahi maa kaana yartaji loxoo baana xayrul baabahoo laysa yartaju. mu ne maa ngi leen di seeral ne Ahmed Boudin moomu de la mu bëggoon diggante ak boromam lépp bis ni ki tey am na ko te itam aw yiw feeñu na ko koo xam ne ubbil na ko bunt boo xam ne dootul tëju ba faw. mu teg ca ne jasallaahu man ahtal xadiman la si loxoo minallaahi xayrun joodohoo waxoo antaju. mu ne maa ngi ñaan sunu boroom mu dolli ay yiw ka nga xam ne moo joxoon Ahmadul Xadim moom Serigne Touba ki nga xam ne moo ko joxoon téere boobu mu soxla woon nee na yàlla na ko sunu boroom dolli ci yiw loo xam ne bu ko jotee dootul soxlaa ci dara. mu teg ca ne minallaahi rabbil arsi ab xiim waaxiban li muhdin biha wa huwa shahidun mutawaju. mu ne yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom aras maa ngi lay ñaan nga dolli ay may jaam ba nga xam ne moo ma aaloon téere boobu te muy muwaahibu la duniya te itam nga ndëppal aljana te bu ngeen xamul kooku mooy kan kooku mooy jaam bi nga xam ne sunu borom ndëpp na ko ndëppal aljana. mu teg ca ne loxoo baana fi uxra wa kawni xadima man loxoo sabqu wa taxdiimu wa huwa musawiju. mu ne bis ni ki tey day nit ñi nga xam ne ñooy mbindeefi yàlla yi ñoom ñooy am kumpa ci moom waaye Ahmadou Boudin moom fa mu nekk xam na ne moom mooy xadimu rasulullah. mu teg ca ni maba sayidu saadaati cheykhan muqaddaman
bi taqdimi shaykhan wirduhu wa huwa manhaju mu ne ki nga xam ne moom la ab sangam di Cheikh Ahmad Tidiane def mu nekk Sayida Saadaati moom day dem na te Cheikh Ahmad Tidiane moomu mooy ki nga xam ne wirdaam wa ku sa jàpp danga am texeeg tey ak texeeg ëllëg. noonu la ku tedd ki Cheikhul Xadim dal di wéyale mbindam moomu ci xasida yu tedd yooyu nga xam ne moom la bind ci jëmm ju tedd jooju di Ahmad Budin bi nga xamee ne bind na xasida yi ak bay jee ca topp ba muy jeex mu cay ñaanal ka nga xam ne mooy doomam bi nga xam ne moo ko wuutu di ko ñaanal toogaay bi nekk toogaayu jàmm ak jekk te itam xéewal yi bàyyam yoroon suñu borom sotti ko bi xasida bi agsee nag ba nga xam ne ndaw yooyu Sëriñ Tuubaa yebal ba ñuy agsi wax nañ ne ña ngay agsi waxtu fajar bi nga xam ne moom la leen sëriñ boo xoon na ngeen fa agsi wax nañ ne ba ñuy agsi itam doomu Mouhamad Budin bi nga xam ne moom mooy ab taawam bi nga xamee ne ndaw yi sëriñ bi agsi nañ ñoo ngi ko fekk mu mel noonu ni ku doon waaj ngir def dara am na lu mu doon bëgg a def ci noonu nag bi nga xamee ne ndaw yi agsi nañ mu daal di nuyuwante ak ñoom laaj leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de ay ndaw yi sëriñ bi Sëriñ Tuubaa moo ñu yebal ñu jógee fa nga xam ne mooy gànnaar daal di ñëw fii mu ne leen gànnaar ngeen jógee Sarsara ñu ne ko waaw mu daal di yéemu lool nag daal di tudd yàlla daal di yegg suuf ci noonu mu ne man day am naa yéemu lool am naa yéemu ci sama baay am yéemu itam ci Sëriñ Tuubaa ndax yéemu gi ma am ci sama baay mooy sama baay ni mu màggee ak daraja ji mu am ci boromam foogoon naa ne toll na foo xam ne du wéeru ci kenn benn nitu yàlla du wéeru ci moom rawatina nag nit ku ñuul. leneen li itam mooy sama baay bi mi faatoo daf ne ma su ma faatoo ni ma tëddee noonu bu ma wëlbati su dee ndeyjoor laa tëddee bu ma wëlbati jëmee ma càmmeñ su dee damaa jaaxaan bu ma wëlbati dëpp ma maanaam ni ma tëddee daal position boobu bu ko sensé benn yoon lu dul da ngaa yónnee ci ndaw yëgal sëriñ bi sama faatu ba mu jox la ndigal lu mu la jox rek nga jëfee ko. mu ne loolu daal jaaxaloon na ma lool ci sama baay ba maa ngi nii sax doon waaj pour yónnee ndaw beneen bi itam mooy sëriñ bi nan la xamee faatu sama baay loolu moo ma jaaxal ci moom. te sama baay waxtu wi ngeen wax ne moom ngeen fa jógee la leen yebal waxtu woowu la fekk sama baay di sukuraat noonu nag moom taawu Ahmad Budin boobu daal di yéemu lool nag noonu mu daal di tudd yàlla waaye xew-xew yooyu yëpp leeral na ko kumpa gi doxoon diggante sëriñ bi ak baayam kumpa gépp daal dinay leer ci boppam mu xam tam li nga xam ne moom la sëriñ bi defal baayam loolu nag di xew-xew bi doxoon ci diggante ku tedd ki Cheikhul Khadim ak sang bu baax boobu di Ahmad Budin loolu di xew-xew bi doxoon seen diggante muy benn ci kemtaan yi nga xam ne xew na foofa ca Sarsara moom itam yeneen kemtaan yoo xam ne itam danañ leen ko andil balaa ñoo jeexal foofu di Sarsara bi nga xamee ne sëriñ bi yónnee na ndaw foofu nga xam ne mooy Jarraar ñu jugee ndaw ya jugee fa nga xam ne moom mooy Sarsara ñëw ca Jarraar ginnaaw boo xamee ne Mouhamad Budin moomu génn na àdduna doomam ji nga xam ne moo ko wuutu sëriñ bi yónnee ndaw ci moom ak kemtaan yi ci xew yëpp bi nga xam ne doomu Mouhamad Budin jooju liir na lettre sëriñ bi ak njaaram te lan moo war a wax sëriñ bi ne ko Mouhamad Budin faatu na jamono bi sëñ bi di yónnee fekk na boobu la papaam di sukuraat kemtaan yooyu yëpp nag dolli na doomu Mouhamad Budin jooju mu xam tolluwaayu sëriñ bi ci boromam. te xew-xew yooyu jàllee am na yeneen xew-xew yoo xam ne xew na foofu ca Sarsara. benn ci xew-xew yooyu mooy benn naar boo xam ne mu ngi tuddoon Mouhamad Fall Alxuraan Mouhamadou Fall Alxuraan boobu dafa nekkoon naar dëkk foofu ca gànnaar moom dafa bokkoon ci askan woo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ay nitu alxuraan lañ moom Mouhamad Fall nag yàlla nattu ko xam-xamam xelam naqari lool ba am njàngam demeewul noonu xam-xamam tollul fenn maanaam amul dara ci xam-xam alxuraan nag waxi noppi loolu nag nekkoon musiba bu rëy ci moom nekkoon itam naqar bi ko gënoon a naqari ci àddunaam ndax ku ne xam na ne famille yooyu nga xam ne ay nitu alxuraan lañ nitu diina soo ca ñàkkee xam-xam gën caa néew xam-xam boo sàggantuwul soxna sax doo ko am maanaam da ngay nekk ko torox ci ñoom loolu nag indiloon na njàqare xol moom Mouhamad Fall Alxuraan boobu. ci noonu nag moom Mouhamad Fall Alxuraan boobu bi mu toggee ab diir nag ba dégg coowal sëriñ bi dégg ñu ne am na sëriñ boo xam ne nit ku ñuul la koo xam ne dafa ñëw ci dëkk bi waaye yàlla may ko lool nag mu nekk borom ijaaba nekk itam ku am ay may ci boromam bi mu déggee loolu Mouhamad Fall daal di gaawantu ngir ñëw ci sëriñ bi. wax nañ ne bi muy ñëw ci sëriñ bi dafa ànd ak ñaari nit ñoo xam ne ñoom itam ay yitte la ñu àndee ñaar ñooñu ay naar lañ ñoom itam ay yitte la ñu ànd ci sëriñ bi ñuy ñëw nag ñoom dañoo wax ne nañu dem xooli nit ku ñuul kooku ñuy dégg ñu ne borom xam-xam la borom wilaaya la
su fekkee li ñuy wax ci moom dëgg la dinañ ko xam su dee du dëgg dinañ ko xam ndax bu ñu demee suñuy soxla lañ koy wax bu ñu ko fajalee ñu xam ne li muy wax li nit ñi di wax ci moom dëgg la suñu ko fajalul tam ñu xam ne nit ñi dañuy wax rek waaye kooku daanaka xamul dara. ci noonu nag la Mouhamed Fall alxuraan boobu ak ña mu àndal ñëw ci sëriñ bi ñu ñëwee ñu ziyaara sëriñ bi fekk sëriñ bi toog ñu daal di koy ziyaara jàmbat ko seen ay soxla ñaar ña mu àndal ñoom wax nañ ne la ñu wax sëriñ bi mooy seen yittey àdduna lañ ko wax maanaam wàllu wërsëg ak wàllu barke. ki nga xam ne mooy Mouhamed Fall alxuraan moom Mouhamed Fall alxuraan dafa wax sëriñ bi ne ko man moom li ma bëgg lenn képp la mooy alxuraan ju set laa bëgg maanaam daal nga may ma alxuraan def alxuraan ci man ma mokkal ko mokkal gu wér a wér. ci noonu nag Mouhamed Fall alxuraan daal di leeral sëriñ bi ne ko man damaa bokk ci giir goo xam ne ci xeet boo xam ne ñoom nii la ñu mel ci alxuraan daal di koy leeral lépp ne ko nag koo xam ne bokk na ci ñun te mënul alxuraan daanaka torox na looloo tax nag mu bëgg nga may ma alxuraan sol ma ko ci may yi la sunu borom may te nga xam ne ñun dañ koy dégg rek. bi nga xamee ne wax na loolu sëriñ bi daal di ne ko te ngaa bëgg li sa morom yi bëgg bi mu waxee loolu Mouhamed Fall alxuraan daal di siggi xool sëriñ bi ne ko luy loolu man wax naa la li ma bëgg nga ne ma te ngaa bëgg li sa morom yi bëgg sëriñ bi ne ko kon baax na noonu la ñu demee bi ñu demee nag ñaar ñooñu moom seenu bëgg sëriñ bi daal di leen koy defal leen ko nañu ko bëggee. ki nga xam ne nag mooy Mouhamed Fall alxuraan moom bi nga xamee ne sëriñ bi wax na ko loolu sëriñ bi wax ko ne ko dinaa la ko defal da koo ne ko waa baax na dinaa la woowaat bi ñu demee ab diir sëriñ bi daal di koy woowaat daal di koy bamtuwaatal ne ko ana lan mooy sëg bëgg Mouhamed Fall alxuraan daal di cay jaaraat sëriñ bi ne ko te ngaa bëgg li sa morom yi nga àndal bëgg Mouhamed Fall alxuraan daal di ne ko man loolu rek laa bëgg. wax nañ ne bi ñu demee ba ci ëllëg sa sëñ bi daal di koy wooluwaat ci ginnaaw kër gi bi mu ko wooloo ki nga xam ne mooy Mouhamed Fall alxuraan sëñ bi daal di koy laaj la mu ko laajoon mu tontu ko la mu ko tontoon waaye bi mu koy tontu nag moom Mouhamed Fall alxuraan dafa mer ne ko sëriñ bi yow su fekkente ne li ma bëgg da nga ma koo mënta defal nga wax ma dem moo gën nga téye ma fi yàgg ba noppi nga demoo wax leneen loo xam ne bëgguma ko tamit lii laa bëgg. bi waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi ne ko waa baax na kon mën ngaa dem te négandiku te déglu ma. noonu nag Mouhamed Fall alxuraan daal di dem daal di toog ngir négandiku sëriñ bi déglu ko wax nañ ne bi ñu demee ci bis bi ba sëriñ bi julli gee ba noppi dafa daal di yónnee woolu ko bi mu ñëwee mu daal di ne ko yow yaay Mouhamed Fall alxuraan mu ne ko waaw sëriñ bi daal di ne ko dikkal ñu dem daal di koy lëng bi mu ko lëngee ne ko laxat amara nii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ulaqiya qur'ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ngir ma sol la alxuraan mu nekk nag lu yéeme bi mu ko waxee Mouhamed Fall alxuraan dafa daal di tiit sëriñ bi daal di jàpp ci bopp bi daal di koy gësam daal di koy wax ne ko iqra jàngal bi mu ko waxee loolu moom Mouhamed Fall alxuraan dafa tiit waaye fit wi dafa jékki-jékki daal di dal xel mi daal di neex maanaam moom Mouhamed Fall alxuraan dafa nekkoon koo xam ne dafa naqari woon xel Faatiha sax mënu ko woon mokkal waaye fa saasa dafa tàmbalee tari moom sax li koy tari loo xam ko muy tari tàmbalee ci Faatiha di tari ci alxuraan di tari ba am ñaar fukki isib maanaam buñ ko xaajoon ñetti xaaj benn xaaj bi tari na ko bi mu taree ñaar fukki isib nag pare ñàkk tooy xepp daal di tiit commencé nag di pat-pati di lox ndax li nga xam ne tari na ko ci jot na koo tari ci alxuraan yépp daf ko mokkal ci dënnam dafa mel ni dañ ko bind ci dënn bi mu mokkal ko. loolu nag yokk ko mbégte mu rëy ak kontaante boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko ci noonu nag la ko sëriñ bi bàyyee daal dina ko demal nga doon toog wax nañ ne noonu Mouhamed Fall dem toog waaye moo ngi ñàkk tooy xepp nag li mu jot a tari yépp mu mokkal ko mel ni dañ koo bind ci dënnam. ci ëllëg sa ca waxtu wa sëriñ bi daal di koy woowaat bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jotaat naa ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ma sol la alxuraan noonu mu téyaat ci bopp bi Mouhamed Fall gi kontaan lool nag xol bi sedd guyu sëriñ bi gësam ko daal di koy wax iqra isi bi mu yemoon ñaar fukki isi bi mu jotoon a tari démb moom la tàmbale fa mu yemoon fa la tàmbale mooy inama sabilu tàmbali nag di tari ba amaat yeneen ñaar fukk muy ñeent fukki isib maanaam daal noonu la ko sëriñ bi jàppoo ci diirub ñetti fan mu tari kaamil bi ba mu jeex tàkk noonu nag la Mouhamed Fall alxuraan dal di mokkalee alxuraan mokkal gu yéeme mokkal gu jéggi dayoo noonu la Mouhamed Fall alxuraan mokkalee alxuraan mokkal gu yéeme mokkal gu jéggi dayoo boole koog nag sëriñ bi sol ko li nga xam ne mooy xam-xamu diina ba nga xam ne xam-xam bi foo ko natt weesu na ko dem na ba fóore yeeg kaange ñëpp dañ daan ñëw ci moom di gëstu lenn ci xam-xam ci moom Mouhamed Fall alxuraan ku siiwoon la ci jamono boobu
ñu koy dàkkantele alxuraan ndax mokkal gu mu ko mokkaloon. wax nañ ne wax yu giiroon ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko sol alxuraan façon boobu la ko Seydina Muhammad diggalee ku tedd ki Cheikhul Khadim mu defal ko ki nga xam ne mooy naar boobu di Ahmed Fall alxuraan. loolu nag nekkoon benn ci kemtaan yi nga xam ne mooy kemtaan yi xewoon foofu ca Sarsara jamono bi nga xam ne sëriñ bi ma nga fa. wax nañ ne itam sëriñ bi diir bi nga xamee ne mu ngi koy nekk foofu ca Sarsara toog na ba mu yàgg ba fi amee ab diir toog na ba mu yàgg mu daal di jógee Sarsara dem fa nga xam ne mooy Jaraar ngir ziyaara ji xabru wëlëreem boobu di nitu yàlla boobu di Ahmad Buddi. ginnaaw bu Ahmad Buddi génne àdduna ba mu dem ab diir sëriñ bi ñëw na Jaraar ànd ak leneen ci mbooloo ngir ziyaara si xabroom bi. la waral sëriñ bi def loolu nag mooy sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw gànnaar di ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya bokkoon na ci li ko sunu borom mayoon diggoon ci ay xéewal mooy ne ko demal foofa ca gànnaar am nga ndigalu dem fa. ginnaaw boo xam ne tubaab yi sàkku nañ ko ba jaarale ko Cheikh Sidiya tombeek sëriñ bi am ci ndigalu boromam comme nañ leen ko waxee woon ba ñuy départ. sëriñ bi sunu borom daf ko xamal ne ko boo demee foofa ca gànnaar dafa bëri ay waliw yu fa nekk te cër ya nga xam ne moom lañ amee itam cër ya exploité wuñ ko maanaam cër yu màgg lañ am te cër yooyu jëfandikoo wuñ ko maanaam bëri na waliw yu nëbbatu yoo xam ne seeni cër ña nga fa te kenn jëfandikoo ko. loolu nag la ko sunu borom xamal ne ko boo demee cër yëpp danañ ko dajale jox la ko ci kaw boo nangoo nattu yi nga xam ne moom lañ lay fay teg. noonu nag bokkoon na ca la taxoon sëriñ bi dem ca Jaraar ngir ziyaara xabru waliw boobu ndax su jógee Jaraar wax nañ ne sëriñ bi bu fa jógee du fa bàyyi dara lépp lu fa nekk ci lu baax rek dana ko buub yóbbaale ko. bi mu ñëwee ca dëkk ba la fa njëkk a fekk mooy teen boo xam ne dafa ràpp teen ba waa dëkk ba daan naanee dafa ràpp amatul ndox amatul dara dëkk ba waa Jaraar dañ daan jéggaani ndox di dem di rooti ji. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba fekk fa xew-xew boobu tombeek sëriñ bi ci boppam soxla woon ndox ndax dafa bëggoon a jàpp ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon itam yittewoo woon ndox lool sax ndax lu ñu naan sax amuñu ko. ci noonu nag sëriñ bi daal di laajte ne waaw ndax fii amul teen ñu ne ko ahankaay am na teen de waaye teen bi day daanaka lu jege ay at a ngi nii dafa sakk maanaam amatul ndox nit ñi dañuy dem di jëggaane ndox ndax ndox dafa manqué ci dëkk bi. noonu sëriñ bi daal di tibb suuf daal di koy téye ñaan ci ñaan bu yàgg bi mu ñaanee ci suuf si ba noppi daal di koy jox kenn ci ña fa nekkoon ne ko sotti ko ci biir teen bi. wax nañ ne bi mu ko sottee laataa mi mat juróomi minute maanaam juróomi simili teen bi daal nay bënn ndox mi di ball ba ñu ne ci biti di dégg ndox mi mu nekk ndox moo xam ne dafay fuur di génn nekk it ndox mu neex ndox mu sell. noonu waa dëkk bi yëpp daw ñëw daal di tànq ci ndox mi ku ne di root. noonu la ñu tànqale sëriñ bi ay wagaanam ñi nga xam ne mooy ay ndabam ak i satala yi nga xam ne moom la bëgg a jàppoo waaye sëriñ bi itam loolu nekkit lenn ci kemtaan yi nga xam ne def na ko foofu ca Jaraar ca ndox moomu. wax nañ ne noonu la laajte dëkk bi ne leen dëkk bi nan la tudd ñu ne ko fii moo ngi tudd Jaraar sëriñ bi ne leen tuddul Jaraar dëkk bi Biirul Xayri laa ko tuddee. li tax ma tuddee ko Biirul Xayri mooy dafa am wali bu baax wu fi tëdd mooy Cheikh Ahmed Buddi moo tax ma tuddee ko Biirul Xayri. wax nañ ne fasaasa sëñ bi daal di bind ay bayit yoo xam ne ci la sëñ bi di firndelee ne lépp lu nekkoon foofu ca dëkk ba ca lu baax suñu borom jox na ko maanaam daal xéewal yi ko suñu borom jox foofu ca gànnaar dëgg-dëgg xéewal yi li ëpp ci xéewal yi moo ngi ko jox ci jamono bi nga xamee ne moo ngi nekk foofa ca Jaraar ca la sëñ bi bindee bayit yi. teen boobu itam wax nañ ne ndox ma fa nekk ak jëmmi teen ba ma ngay ball nit ñi di coroot ba jamono bii ñuy wax ak yéen te bayit yi nga xam ne moom la fa sëriñ bi bindoon moo nekk nii. xad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama xinda bihil xayri jaraari. mu ne la ma doon sàkk ci sama borom day am naa ko mu dikk di bari lool nag di bamtoo ko bamtuwaat di may yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. mu ne waaye nag bi nga xamee ne ñëw naa ca Jaraar foofu moom la ma fa dikkal ci may kenn xamul nu mu toll ay may yu bari la ma fa sunu borom may. mu teg ca ne xamdi wa sukuri li rabbi xaadali minanan fi sirri wal jahri maabuban li abraari. mu ne maa ngi sant ak a gërëm ñeel sunu borom mi nga xam ne may na ma xewali biir ak xewalu biti ba tax na tey maa ngi xëy doon koo xam ne gaa yu baax ya ma jiitu woon yëpp ñoo ngi may xemmeem di ma bëgg am cofeel ci man. mu teg ca ni lii xaada yum na shihaabil muntaxa maliki
wa kaana lii laa yurini sarrafu jaari. mu ne bis ni ki tey sunu borom def na ma nekk koo xam ne yor naa barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ak ay saabaam. mu ne itam nekk naa koo xam ne itam yàlla sunu borom musal na ma ci bépp ay woo xam ne day jógee ci ay fujjaar, maanaam niki tubaab bi pexe yi doon pexe jëm si ci moom bépp ay wunu mel dootul accès ci moom. noonu la sëriñ bi wéyalee bayit yi ci xasida googu mu doon bind ba ci bayit yu mujj yi mu daldi wax ne loxo sukóori la daa xurin xadim tasaboo ilaa aliyin bila haadin wa xaraari. mu ne maa ngi sant sunu boroom moom mi nga xam ne def na ma nekk ci biir ay shurafa, maanaam ñoo xam ne ci sëtu Seydina Ali lañu bokk, nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ay shurafa muy naar yooyu mu nekkoon. mu ne maa ngi sant sunu boroom mi nga xam ne def na ma nekk seen biir ba noppi itam ñoom ñu daal di may bëgg sopp ma it ma bëgg leen sopp leen te kenn ci ñoom waruma te it waruma ci kenn. noonu la sëriñ bi jeexalee bayit yi daal di ñaan. loolu di nekk sëriñ ba ca Jaraar muy dëgg rek ne sëriñ bi ca Jaraar googu sunu borom defal na fa ay may yu rëy, ay may yu bari, waaye itam ba mu fay jógee bàyyiwu fa dara. wax nañ na diir ba mu fay nekk it nit ñi bëggoon nañ ko lool, fonk nañ ko. xam-xamam ak jëfam yu rëy siiw na fa lool, ndax benn ci Mohamed Boudin digganteem ak sëriñ bi xissa bu siiw la ci kanamu askan boo yeewoo ci dëkk ba, rawatina ñi nga xam ne ñooy famille Mohamed Boudin bi. sëriñ bi nag diir ba mu fa nekk wax nañ ne am na beneen xew-xew bu yéeme bu fa xew, ndax kilifa ya fa nekkoon ci wàllu diina di ay borom xam-xam faroo ci ñaari tarixa yu bokkul. ñenn ñi bokk ci tarixa tijaaniya, ñeneen ñi bokk ci tarixa xaadiriya. dafa amoon ak wuute gu amoon seen diggante ci tawxiid ci benn baat boobu mooy inna allaha maana bi nga xam ne yàlla sunu borom wax na ko ci alxuraan, mooy yàlla moo ngi ànd ak ñun. ñii dañoo gis ne yàlla moo ngi ànd ak ñun mooy dafa ànd ak ñun ci jëmmam. ñeneen ñi de déedéet, yàlla àndut ak ñun ci jëmmam waaye dafa ànd ak ñun ci meloom. wuute googu amoon na ba indi woon lënt ci diggante ñaari kuréel yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, waaye itam ci ay tarixa yu mag lañu bokk. wax nañ ne nag bi nga xamee ne dégg nañ sëñ bi ak xam-xamam ak may yi ko suñu borom may, ci lañu dajaloo ñaari kuréel yooyu ngir ñëw laaj sëriñ bi mu àtte leen ci ñaari baat yi ba xam lan lañ leen ci sëriñ bi di àtte, mooy inna allaha maana. noonu nag la ñaari kuréel yooyu daal di bindee sëriñ bi ngir laaj ko, te ñaari kuréel yooyu ku ci nekk yaa ngi ànd ak borom xam-xam bu mag. kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu tijaani ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Ahmed ibnu Kawru ak tijaani. ñi nga xam ne ñoom ñooy xaadir yi ñoom itam ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Aboubacar ibnu Fatal al Qadiri. bi nga xamee ne nag indi nañ laaj boobu ci sëriñ bi ngir mu war leen tontu, sëriñ bi daal di leen tontu yi te tontu yi boo demee ci Minanul Baaxil Xadim da nga ko fay fekk sëriñ bi bind ko fa, ñu bind ko ci bindum arab waaye dañ leen koy teggal ci wolof. sëriñ bi ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ñaan barke ak xéewal yàlla sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak ay njabootam. ñaan ci barke boobu nga xam ne itam moom la ñaan sunu borom ubbi ci xelub képp koo xam ne yàlla ubbi xelam ubbi dënnam, képp koo xam ne liir na mbind moomu ba mu xam ne ànd gi yàlla ànd ak ñun lu dëggu la te it lu wér la ne yàlla sunu borom moo ngi ànd ak ñun te musul dañ mukk di ànd ak ñun, te ànd gi mu ànd ak ñun wute na lool ak àndin yu ñu xam ci bi nit di ànd ak moroomam. yàlla ànd gi ñu ànd ak ñun du loo xam ne xel mën na koo xalaat ba daj ko, xel mënu koo xalaat ba daj ko, ndax àndin wi yàlla ànd ak ñun dafay dëppoo ak jëmmi sunu borom. koo xam ne nag mënoo xam jëmmi sunu borom nii la mel, nii la toll, ak lii la mën ak lii la tële ak fii la yàlla nekk, koo xam ne mënoo xam loolu mënuloo xam ànd gi sunu borom ànd ak ñun. jege gi ñu sunu borom jege itam noonu la demee, koo xam ne mënuloo xam sunu borom màggaayam ak kattanam ak dooleem ak dayoom ak tiim gi nga xam ne mooy yàlla mën ñu koy tiim te duñu ko gis. yàlla féete gi ñuy féete fépp ci taxawaay te mënuñu koo gis, noonu lañu sunu borom jegee ci ànd te mënuñu koo xam mënuñu koo gis. kon loolu nekk na loo xam ne daal xel mënu koo xalaat. mu ne itam melow yàlla dafa taqoog jëmmam, te jëmm yàlla kenn mënu koo xam, kenn mënta xam melow yàlla nu mu mel. ni nga xam ne noonu lañu tëlee xam, noonu lañu tëlee tàqale man mii di wax ak yéen sama jëmm, sama ñuulaay bi ma ñuul ak sama jëmm, diggante ñuulaay bi jëmm ji, li nga xamee ne kenn mënu koo tàqali ne ñuulaay baa ngi nii jëmm jaa ngi nii. li nga xamee ne kenn mënut a tàqali loolu, mënuñoo tàqali jëmm yàlla
ak meloom. te boroom xam-xam yi dañuy wax ne kenn mënul xalaat ba xam nu melo yàlla nu meloom yi mel maanaam yàlla nan la meloom mel. li waral loolu nag mooy yàlla sore gi mu ñu sori ci kattan ak doole ak sell ak màgg moo tax mënuñu xam nu melo yàlla mel. ku ci xam dara ci melo yàlla rek sunu borom moo la koy misaal ci tolluwaay boo xam ne toll nga ko sa diggante ak moom. ba noppi sëriñ bi daal di ciy teg ne li nga xam ne moom la imaam Muhammad Sanusi radiyallahu anhu wax ci melaw yàlla ak jëmmam ci misaal yi nga xam ne moom la ci misaal loolu de lu wér la waaye dafa fekk ne Muhammad Sanusi dafa am tolluwaay bu kawe bu mu toll digganteem ak boromam te yéen itam ngeen jàpp ne Muhammad Sanusi fa mu waxee tolluwaay ba mu waxee yéen foofu ngeen toll loolu moo tax ngeen juum waaye Muhammad Sanusi li mu wax lu wér la te tolluwaay bu kawe la toll moo tax mu waxee noonu waaye fa mu waxee yéen mënoo leen koo déggee ndax bokku leen tolluwaay fa mu toll bay wax loolu yéen tollu leen fa ba mën a dégg lim wax loolu moo tax ngeen juum ci melaw yàlla sunu borom ak ànd gi nga xam ne yàlla sunu borom ànd na ko ak ñun. noonu sëriñ bi teg ci ni képp koo xam ne itam jéem ngaa romb daraja ji nga xam ne sunu borom moom la jox sa diggante ak moom maanaam loo jéem a romb daraja jooju rek xamal ne alkande moo cay topp maanaam daal fa sunu borom jéemal la ca daraja bu ko weesu loo ca jéem a teg rek ngir xam dara ci sunu borom loolu mën na laa jural alkande. mu ne nag ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane ñoom ñaan ñëpp li ñu wax lu wér la lu dëggu la amuñu ak wuute benn yoon. mu ne li fi nekk nag mooy Ahmed ibnu Kawru ak Tidiane ak ki nga xam ne mooy Aboubacar ibnu Fatal al Xaadiriya ñoom ñaar ak seeni mbooloo dañoo amul njumte ndax itam njumte gi mooy ñoom ñaar ñooñu day dañoo nekk ñoo xam ne borom yi xam-xam lañ te itam fi seen xam-xam ak seen daraja toll rek fa la ñu waxee. waaye àgguñ ci darajatul mushahada jàkkaarloog mbir yi nga xam ne mooy atte yi ak yu xereñ yi dëgg-dëgg seen diggante ak seen borom loolu tax mënuñoo xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ bëgg a laaj moom la ñuy laaj mënuñu ko xam dëgg-dëgg. mu ne te itam koo xam ne dem nga ba toll foofu toll fu kawe sa diggante ak sa borom waaye nga umpale li nga xam ne mooy dëgg-dëgg li dox sa diggante ak sa borom ci kumpa mooy darajatu mushahada bi nga xam ne daf laa war a ñenkil sa diggante ak sa borom ba kumpa dara dootu ci amu ci foofu nag seytaane mooy dox li nga xam ne mooy jeegoom ngir di dugal ay ñuggu-ñuggu ci sa xel ngir di xool nu muy settantalee sa diggante ak sa borom ak melo yàlla yi ba tax na boo sàggantuwu sax ñu bari mbooloo mu bari danañ ci yàqule maanaam seytaane dana ci wàññi seenu ngëm. sëñ bi ne loolu nag lu wér la te am na ci seere te seere gi muy seere loolu firndeel googu muy joxe ci loolu mu wax mooy jamono bi muy bind yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi toog ci wetam di ko wax ne ko ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikh Ahmad Tidiane ak imam Ghazali imam Muhammad Ghazali ñoom ñett day amuñu ak wuute benn yoon ñi am wuute gi kay feneen lay jógee foo xam ne seytaane moo fay jaar ngir yàqal leen. mu ne itam koo xam ne nag xam nga jéem ngaa xam sunu borom nan la àndeek ñun mën ngaa yàqule sunu borom daal xamal rek ne moo ngi ànd ak ñun te nga gëm ne sunu borom moo ngi ànd ak ñun waaye bul jéem a xalaat mukk di xool naka la sunu borom ànd ak ñun naka la nekkee ak ñun loolu mën na laa indi réer indi la yàqule wala mu rékki sa ngëm. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi bind na lettre boobu daal di koy yónnee borom xam-xam yooyu ñaari kuréel yooyu ba ñu liiree lettre boobu mbind moomu ñoom ñaari xeet yooyu yëpp dañu daal di yéemu sunu borom daal di nangu gu wér gu amul benn déng-déng xam ne li leen sëriñ bi wax mooy dëgg génn na leen ci kumpa dugal leen ci lu leer loo xam ne dal na seen xel. noonu la ñu nangoo ne nag ne sëriñ bi amul moroom ci wàllu xam-xam loolu nag nekk lu ñu war a yéemee sëriñ bi ci wàllu xam-xam ndax nag kuy wër xam-xam mu diina ba àgg ca gànnaar fa la fekk baax waaye nit ku ñuul ku jugee fa lay ñëw fekk boroom xam-xam am ak lënt ci mbir moom nit ku ñuul ki ci njàmbaaram ci xam-xamam mu yey leen ci loolu ba teg leen ci yoon loolu nekk na lu yéeme loo xam ne doxoon na ci diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy naar ya nekk foofu ca gànnaar ca dëkk bu ñuy wax Jarraar. bi sëriñ bi nekkee ca dëkk boobu di Jarraar nag ab diir ba mission boo fa doon dox mat mu daal di fay jugee nag ngir dellu fa nga xam ne mooy Sarsara waaye laata mu fay jugee am na gan gu ko fa fekk si gan gu mag ci moom mooy Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne moom la àndaloon ñëw fa nga xam ne mooy Murtani ñëw gànnaar moom mi nga xam ne ci loxoom la tubaab yi jaaree ba sëriñ bi ñëw gànnaar
ak werante ak juyoo yu amoon seen diggante ñoom ñaar ba Cheikh Sidiya mere woon ko ba ñu tàqali ko woon ñoom ñaar loolu ñoo ngi ko nettali woon ca ba ñuy tàmbali yoonu gànnaar bi. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.